فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله. kon fii ci daara Mafatihul Bichri nu jël xasida ak Mawaahibul Xadim di xasida goo xam ne Sëriñ Masamba Mbàkke moom moo ko bind di ci tàgg Sëriñ Tuubaa di ci wax ay mayam nu indi ko leeral daaju Baay Daamloo bi nga xam ne waa Mafatihul Bichri ñoom ñoo ko tëgg ci tëggeen woowu jëlee ko ci daaju Baay Daamloo tax ñu tuddeewaat ko daaj bi ñu andi ko tàmbale ko xasida yi nag daa tàmbalee rajas moo tax dafa am tàmbale bi dañ koy jànge ci njàngeenu rajas moom ni mu koy andi ak lañ koy jànge bu ko defee ñu dugg ci ñaareel bi muy basit. bismillah. سميتها مواهب الخديم في المدي والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم في المدي والدعاء بتكريم وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من القديم. kon nu dugg ci ñaareelu xaaj bi muy baxaru basit bi. الحمد لله لما كان يالله عبد الخديم قهلي لله يالله الحمد لله لما كان يالله عبد الخديم قهلي لله يالله حمد وشكر له في الفعل متسعا بالجود واللين والإخلاص الله. loolu mooy daaj bi nga xam ne mooy rim bi rek daaj bi ak rim bi moo tax jaar nañ ci daaj bi jaar ci rim bi su ko defee ñu jàll ci bërëb bi. هب للخادم الذي قد هذا خير هدى ما اختار منك من الخيرات الله. هب للخادم الذي قد نال معرفة ما اخترت منه من التفضيل الله. هب للخادم الذي فاق الخيار بلا شك وترد خيور الذوق الله. هب للخادم الذي أحيا الظلام على تردادي كل ما يهواه يالله. kon loolu mooy bër bi su ko defee tolluwaay bi nga xam ne moo nekk ci bër bi ñu andi ko muy nii xaaju bi. هب للخادم الذي أسقى الهدى تعالى أمداه ثم نور الكشف الله.
هب للخادم الذي أولى الهدى تقوا وكونه الشمس فادل قر يالله هب للخادم الذي أعطى الولاة خيرا تكريمي كل أوب منك يالله waa kay loolu mooy tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci bër bi muy xaaju bi su ko defee rim bi ñu jaaraat ci rek muy هب للخادم الذي ذب الهلاك عن الإسلام بالبشر صون السر الله هب للخادم الذي زاد المغانم من أمداه سر ما يختار يالله su ko defee tolluwaay bi nga xam ne mooy moo nekk ci rim bi mooy nii هب للخادم الذي ساد شيوخ على ما خصه الرب ما يحتاج يالله هب للخادم الذي يهلي المقام بلا إمارة برة الأبرار يالله هب للخادم الذي يغني ذوي تعب عن المالك غنم الحب يالله هب للخادم الذي يرضي الوشاة على إفسادها وشي سابق منك يالله loolu mooy tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci rim bi bu ko defee ñu jàll ci samp bi moom it ñaar lay doon rim bi moom mooy ñëw su ko defee tolluwaay bi nekkaat ci rim bi nekk ñaareel bi nga door a wàcc ci bërëb bi هب للخادم الذي يغري الكرام تقوى الإله باء الذات الله هب للخادم الذي يسلي البلاء من عاد خير الورى تقديم يالله هب للخادم الذي ينمي الفتوح على تلميذي أي فات فاق يالله waaw nga xam ne boo jógee ci bër bi boo jógee ci samp bi ci xaaju bi ngay delluwaat dama wax léegi fee ci bër bi waaye ci xaaju bi ngay delluwaat bu la neexee door a jàllaat ci bër bi nag waaw هب للخادم الذي يغزي المصائب من مغلاقها أي عوذ منك يالله bu la neexee tam nga wéyal xaaju bi ba toll ci war a wàcc rek ndax li ëpp ci liñ koy jàng ñaare noonu la ñuy def bu ñu xasee ba samp dañuy baamu xaaju bi ba keroog ñuy rim kon loolu moom mooy Mawaahibul Xadim njàngeenu Baye Dame Lo ñu di ko tuddee ñaareelu version bi muy deuxième version Basit Baye Dame Lo fii ci daara Mafatihul Bichri mu nekk daaj boo xam ne itam daara Mafatihul Bichri mi ngi ko jëlee ci njàngeenu njëkk yi mu jàngoon Rumna ci lañu amee inspiration jàng ko ci tëggeen wii nii ba tey nga xam ne benn daaj bi lay doon waaye ndoxeenu njàng yu bokkul wassalaamu aleykum wa rahmatullah